asalaamaaleykum chers téléspectateurs ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi nga xam ne am ngeen ko encore une fois sur la chaîne Kumpe TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal te nag ñi nar a waxtaanee kaw Anita Mourjani mi nga xam ne feebar tax mu daal di dund expérience bi ñu woowee expérience de mort imminente maanaam ku ñëwoon ba ruwam génn ci yaramam ruwam daal di dellu si su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. maa ngi tudd Anita Mourjani man nag dama dundook li nga xam ne mooy cancer bu ñuy woowee lymphome cancer bi nag dafa commencé ci lu mel ni comme taab wala goitre ci sama loos su jóge foofu daal di law wàcc ci sama kaw yaram sama loos sama dënn sama pokotaan fépp daal amoon cancer ay cancer yoo xam ne yenn nii dijjoon nañ day ni limon sama poumon yi feesoon dellu ndox ba su ma daadee jaaxaan wala tëdd dafay mel ni damay lab ma jeex tàkk pëseetuma woon leneen lu dul 43 kilos ma mel ni squelette sama yaram bi yépp am ay góom yoo xam ne da doon génne ay dëtt mënuma lekk ñam nag ba reesal ko boole ci sama yaram da doon tàng tout le temps mënutuma woon sax nooyee sama bopp diñ ma doon branché ci machine oxygène pour que ma mën nooy ci datu 2 février 2006 sama état daal di aggravé tellement que ma daal di dugg ci coma docteur yi daal di xamal sama waa kër ni li ma desee bëritul pour ma dund ñu woo ñëpp ñi ma waroon seet si ñu daw si ñëw xool ma ndax léegi ma gaañu problème bi mooy dugg naa coma wante terewul maa ngi dégg di gis di yëg lépp li nga xam ne mu ngi xew ci chambre d'hôpital bi non seulement maa ngi doon gis ak di yëg lépp li xew waaye maa ngi doon xam tamit li nit ñi di xalaat ak li ñuy doon yëg ci seen biir xol ma mel ni ku am nag 360 degré vision maanaam mën gis sama ginnaaw sama kanam samay côté lépp en même temps ma xam non seulement li xew ci biir néeg bi mais tamit li nga xam ne mu ngi xew ci biti maa ngi gis sama yaram tëdd ci lalu hôpital bi wante nekkatuma woon ci sama biir yaram ma nekk ruu dong ma mel ni comme ku mën a nekk fépp en même temps fu ma xalaat rekk foofu laa mën nekk maa ngi sentir par exemple sama frère bi maanaam sama mag bu góor bi doon jóge Inde di daw si di ñëw pour seet si ma ndax man Hong Kong laa nekkoon ndax fa laa doon liggéeyee maa ngi koy gis très clairement muy jukk di daw di jëli avion di dugg ci avion bi di préparer pour ñëw yàggatul ma commencé sentir présence su sama pap ak sama benn xarit boo xam ne dañoo gaañu woon bu yàgg ñoom ñaar ñu mel ni comme ñu may tegtal li ma war a def ak li ma war a doxalee sama xel daal di leer naññ ma am benn espèce faculté boo xam ne musuma ko woon am bi may nekk doomu aadama ma mën a comprendre lépp ci àdduna bi li fa xew ma daal di xam lu tax ma amoon cancer maanaam cancer bi lan moo ma ko indi woon ma mën comprendre ni sama yaram du loolu laa doon sama ruu mooy ki ma doon d'ailleurs ñun ñëpp suñu ruu mooy ki ñu doon sama ruu daal di fees foofu yëpp d'ailleurs mu jaaxal ma ndax sama taayu ruu lu mu day ak sama yaram lu mu ndawee nan la sama ruu xajee ci sama yaram benn instant sama papa daat may xamal ni dama war a dellu àdduna ndax pareeguma woon li ma war a dund wante amoon naa choix maanaam mënoon naa choisir ma dem yow ma xiyam wala ma des delluwaat ci sama biir yaram ma xoolaat sama yaram gis état bu mu nekk ak feebar bi ak métit bi nga xam ne moom la sama waa kër yi di dund ndax sama feebar man mi ci sama bopp métit bi nga xam ne moom lay dund bés bu nekk mais ci beneen côté tamit comme que am naa compréhension maanaam xam-xam ci lan mu tax ma am cancer ma xam tamit ne su ma delloo ci sama biir yaram dinaa mën wér lu gaaw sama pap ak sama xarit boobu daal di may encourager pour que ma dellu ci li nga xam ne mooy sama yaram looloo tax ma daal di delluwaat ci sama yaram daal di ximmiliku ci saa si bi ma delluwee laa génn ci coma bien sûr sama waa kër daal di kontaan ci li ma yeewu ci coma yi wante docteur yi ñoom yaakaaruñu woon lu bari ci man ndax sama feebar état bu ma defoon ma daal di xool samay waa kër daal leen xamal ni dinaa wér bu ñu am dara lu ñuy xalaat wala lu ñuy xel ñaar bu soobee yàlla dinaa wér ba ne cocc ci 5 jours yi ci topp sama cancer daal di wàññeeku ba 70% daal di dañ après 5 semaines maa ngi doon génn hôpital bi di ñibbi ci sama kër ndax amatuma woon benn trace cancer gi yëpp dafa daal di disparaître totalement ci sama yaram ma am rémission complète expérience
expérience boobu nga xam ne dund naa ko nag dafa changer sama àdduna ba faw léegi dama am compréhension àdduna boo xam ne amuma ko woon avant bu ñu nekkee fii ci kaw suuf dañuy mel ni comme ku nekk ci biir kër boo xam ne amul fenêtre amul buntu lépp lëndëm wante dañ lay jox benn torche boo xam ne foo ñiit loolu ngay gis wante bés bu ñu taaloon lampe yëpp ba ñun ñëpp ñu gisandoo lépp li ñu wër dinañ waaru ndax lépp li nga xam ne mun ñuy wër te mënuñu ko gis ndax situation bi ñu nekk ci suñu biir yaram mooy tax duñ ko mën a percevoir. lampe torche boobu nag yow yaay xool ci lan nga koy nit bu la neexee nga nit ko ci lu baax bu boobaa lu baax ngay am ci sa àdduna moom ngay gis bu la neexee nag nga nit ko ci lu bon bu boobaa lu bon ngay gis lu bon ngay am ci sa kaw àdduna. man nag li ma doon nit baaxul woon torop ndax dama nekkoon nit koo xam ne lu nekk laa ragaloon boole ci dama doon stressé tout le temps lu nekk ma daat koy yem état psychologique boobu ma nekkoon nag moo ma indil cancer ci expérience bi nag jàngee naa fa li nga xam ne moo tax ma am cancer du woon leneen lu dul li ma doon dundee ni ma doon xalaatee maanaam booy xalaat boo xam ne dafay négatif maanaam dafay bon loolooy tax ngay indi sa bopp cancer booy stressé lu bëri nga jël àdduna bi rek yan ko ci sa kaw bopp loolu mën na la indil ay feebar 5 affaires jàng naa ko fa loo xam ne bépp nit bu ma dox ba daje dinaa la ko wax premier bi di mbëggeel waaye du mbëggeel rek ci ñeneen ñi danga war a bëgg sa bopp ndax boo bëggul sa bopp doo sax mën bëgg ñeneen ñi donc loolu mooy première leçon bi nga xam ne jàng naa ko foofu muy bëgg sa bopp deuxième bi ne amul dara looy ragal ndax man nekkoon naa nit boo xam ne lu nekk laa doon ragal lu ñëw rek ma tiit lu ñëw rek ma ragal loolu bokk na ci li ma indil cancer ndax boo seetee fii amul dara looy ragal ndax du sax réalité boo dee ngay soog a dem ci vraie réalité. troisième leçon bi ne day def lépp loo mën pour nekk ci mbégte ak retaan ndax di nga gis nit ku feebar mu retaan sax situation tane retaan mën na la fejal wala musal la ci ay feebar yu bari. quatrième leçon bi di dund bi cadeau la balaa ko koy xam nag nga perte ko dund bi nag dara sérieux fi darul jarul ngay daw bay daanu. cinquième et dernière leçon bi di nekk gëmal sa bopp noo mënti mel ak loo mënti am gëmal sa bopp. voilà chers téléspectateurs mu mel ni nag suñu dund ci kaw àddina bi du leneen lu koy définir lu dul suñu état moral maanaam suñu état psychologique nu ñuy dundee nu ñuy xalaatee. yëgg nañ nag ci fin émission tey bi ñoo ngi lay invité comme d'habitude nga bàyyi sa xalaat en commentaire ci suuf bu dee am nga loo ñu ci mën leeral tamit nga bàyyil ñu ko ci suuf en commentaire bu dee abonné go ñoo ngi lay invité nga abonné nga partagé. À bientôt sur Kumpa TV pour une autre émission un autre jour. Bye.